damay direct nii waa Wave lañ na ñoo ma staner ko oh waxuloon nañ ma ba mu yab ci suba gi allo ma ne Xaadim Kase ñawul lool de Adji Mass Xaadim Kase ko ñaw nag tey ma wax la actualité dëgg yàlla moo ko moom waaye inshallah pepp mère Noël lay solo bu subaa jël sapin bu rëy indi waale ko ci biir plateau bi nit ñi réewuñu Adji Mass sa mbaxana bi pour lan la mbaxana mi kat dama doon beej micro bi dugul ci ndekete man dama nekkoon restauration dama ko fàtte woon xam nga ba ma nekkee Maroc dama doon def restauration Adji Mass say maasu yére lan la ma mel ni ceeli ma mel ni fourchette fu ma romb daggate ñëpp infirmière yi ñëw ni kan mooy indi accident de sabar fii ci biir sabar bi ñëpp ni Adji Mass ñu jàpp ma mais dama dégg ni maam dafa def ci toggam bi Gloria ak levure levure waaw non xoolal li gën a neex non levure la ci def ak carbonate non Gloria bi moom dama ko déggoon gawuma ko mais gars yi dañ ma ko leeral ku nekk woo ma wax ma ko ma live ñu ne ma dëgg la Ndeye Gueye lii daal xamal lan mooy wax ci fi mu nekk nii sama recours bi laa bëgg ngeen dimbali man sama yoon nekkutul ci ñoom Mame Ndiaye ñooñu parce que Mame Ndiaye jël na sama place kenn waxu ci dara ndaxte Mame Ndiaye normalement ndaare la waroon jël waaw ci yoon recours bi nag damaa dem ba 2STV nekk teg waa 2STV seen sikkim yi sax dafa am caméra man ban ma génnalee VAR dama ne damay bàyyi recours bi ndekete man oma yi ma yoroon ma daar yëpp maa ko def ci cinu jàmbur yi xale yëpp di fuur sama jën yi yow allo erreur bi nga njëkk a daanoo xam nga mooy lan erreur bi nga njëkk a daanoo Adji Mass xam nga mooy lan waaw jeeg buy togg du sori cinam waaw dëgg la jeeg buy togg du sori cinam Adji Mass jeeg dëgg ma meloon ni falan tey baas fu ne ma dugg fa waaw parce que Pendo xelu mag la leen jaay ma Pendo yéen ko waaye nag kaay mais xelu mag la leen jaay Pendo taxul ñu perte de xam nga kan moo tax ñu perte ah Soda Mama lin moo tax indi wuñu Fatou Lawbe Soda Mama la daf ñoo xool ñu xees ñi rek jëppe ñu yow boo fa nekkoon da ngay jël deuxième waaw loolu moom man su ma nekkoon maay jël pré ndax bu ma toggee rek ba yekk rek Sénégal gépp dinañ ci lekk dinañ ci mën lekk te du kenn du blessé wu barke yonent kaani gu du saf kirmasi bi du ëpp bouillon bi du bari épices yi du bari ndekete man xamalal moo pett doo calamar bi xam nga calamar ñu bëri dañ koo ragal calamar bi laa jàppoon dem di ko tiital nit ñi calamar bi di wat damay faraat calamar bi di ko dugal ci cin li léegi gëstu bi xool ma rek daal di xam ne man aw ma hygiène mu ni kii maso la leen ko zéro ma jóge ci calamar bi jàpp géej bër bi téye ko comme livre naan nee na damay tuus nee naa Senghor laa def géej bër bi Senghor géej bër bi léegi nag dem dugg waañu jàmbur yi maa rawoon addu kalpe fu ne ma sàcc fa ay tamaate rawale yóbbu sama kër tamaate jàmbur yi ma sàcc ko soble ndiku bi ma këpp ko yaa ngi dégg yooyu yëpp daal ma jàppoon ak liggéey nag ak gàllaaj barbes waaw momo la ak gàllaaj yi fa Pendo indi Pendo pël la ñëpp la fas ba 3 heures jotee heure togg bi rek damaa jékki-jékki rek nis mel ni saami la xa suñoru tëdd Pendo ni ma yow gisagoo dara sax yow maas doo ko defati di nga engagé ti mag yi ma ne ko Pendo dootu ko dalati rek ñu commencé teg dangaa naa leen danoo kañ a gis lool léegi Pendo nee na day bonde naan waaye yéen Pendo mi na may nit ñi jàmm waaye mami ko baraa danoo xool fa mu jógee sori Thiès xam ne li ma fere bari na ñu jox ko waaye barke Serigne Fallou traiteur la indi day duwul traiteur la indi traiteur non mami ñemewul indi traiteur ba pare balen bi daanu woon Cambérène mami ko bara moom la jël def ko ay jënam waa balen bi daanu woon Cambérène la jël daggate ko def ko ay jënam balen bi boobu ba léegi kenn gis ko ñu naan service d'hygiène da koo suul ak yooyu mami ko bara ko jël def ko ci cinam wayaayu balen bi daanu woon Cambérène waaw balen bi daal la mami ko bara daggate kenn musta gis loolu ndekete mami ko bara jël na balen bi rek ndekete Thiès amul géej musuma xam loolu mami ko bara yóbbu ko Thiès sek def comme genre piscine dugal ci balen bi rek di ñëw rek daggate ko indi ko barki yàlla mami ko bara service d'hygiène ak police ñëpp a ngi koy wër foo ne la Thiel léegi Adji Mass man su ma ñibbisee waaw
incha allah sa recours bi dina am mais ticket moom lu mu ñàkk wax ak ko xañ. waaye yow ticket mi wax ban may ko ñaari piscine ak ñaari 4x4 foo ne. nga ne ñaari lan. ñaari piscine nañ ko may ndax wax ni ko dee ci dugg di sangu wax naa wax a wax ba dar. waa Adji Mass bu ticket mënee wax nag yow nan nga war a def yow. Maam Ndiaye nee na man damaa mën a wax man damay xaru Maam Ndiaye nee na man damaa mën a wax Maam Ndiaye Savon Maam Ndiaye Savon nga xam ne dafay wax ba mel ni ci baramaan. oui oh yéen léegi yéen suba lu ngeen di defaat. suba dañuy def taaje bon suba damay sol sapin sol petit papa Noël bi daal di ñëw xam naa décembre jotagul sax waaye dañuy anticiper Noël bi su ma ko solee ba pare sol robe de mariage. mais ticket nag loo ñàkk rek kii yow Adji Mass loo ñàkk rek nag sa làmmiñ bi moo la ko xañ nag doom nday. waaw dama nekkate man damay tif yëguma man xam nga kañ nga ma rey bi ngay live barki démb bi nga ne sa ween bi yow moom sini bi ngay live barki démb wala bi nga ne sa ween bi yow moom allo. léegi dangay wax gars yi. yàlla rek a mën lii. dangay wax première dame mu dimbali la nga dem Turquie wala Dubaï wala fii Tunis bi xaw ma ñu defaraatal la sa ween yi mën nañ ko defar. Adji Mass génnal ma dugalaat la génnal. Adji Mass génnal ma dugalaat la. Momo boulevard Barbès la yéen ñu koy laajte 5 boulevard Barbès yéen ñi nekk Paris ñu ngi koy laajte xale yaa ngi koy laajte 5 boulevard Barbès. damay dem defari sam bopp bi nag. Nafi Mbaye damay dem defari sam bopp bi. lan mooy sa problème am nga jonga maa nii man boo demee si sa kanam bi daa am fii lii problème bi li mën a def 1 mois da koy gérer doucement da koy gérer mais ndox bu tàng bi ak ay beeg yooyu noonu. waaw la am solo daf ma ëmb tamit doo koy posé mais yow la mooy sa problème. dama dem yow woon allo. daa bëgg monsieur dem di romb di. 5 boulevard Barbès la 5 boulevard Barbès. léegi on se donne rendez-vous incha allah. li ma lay xamal. nga ni yow foo ne moom da ciy def benn sukkar bu garaaw. mu romb dox bi. am nga problème. gars yi ba tumoro incha allah wala fii ak bu ma amee temps sama pause yi ngeen di wax dafa rafet moom xale yi nee nañ pause dafa rafet. waa kii résine la nee na lii mooy résine. lii mooy résine. gis nga kiiwul daal bu ma saa yu bëggee dindi. rek foofa toj. 5 boulevard Barbès waaw kay Momo xale bi xew ci jamono ba ci kanam wala suba ak jàmm ak salaam incha allah jaa ngeen jëf.